dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News comme ak politique mooy li gën a yitteel yéene kaay ci samedi tey ji ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru septembre Vox Populi xëy yeggee ñu njeexital yi njëkk a am ci marché financier bi ñeel Sénégal gannaaw li Ousmane Sonko gouvernement bi xamle te mooy xayma yiñ doon joxe jëm ci koppari réew mi koom-koomu réew mi dara du ca woon dëgg ay manipulation la woon ak ki falsification rawatina ak lu soxal bor beeg déficit budgétaire bi journal bi ne loolu nag ba mu ko xamle ba nu xëy ci la obligation en dollars yu Sénégal wàcc marché eurobond yi itam yéene kaay bi ne jàmm xew fa waaye loola journal bi ne Ousmane Sonko artu woon na ci ne gii dëgg bu nu ko waxee mën naa am ay njeexital ci diggante Sénégal ak partenaire am waaye ci marché financier bi journal bi ne kon dara bettu ci gouvernement bi Ousmane Sonko rawatina li mën a fekk Sénégal ci manipulation chiffre finance publique yooye Le Soleil ci la xëy ne ce que risque le Sénégal journal booba jox ci kàddu expert mu ne loola mën naa tax ñenn ñi di am jiixi jaax ak xel ñaar saa yu leen Sénégal joxatee ay xayma booba lépp journal it yëgal ñu ne obligation en dollars yu Sénégal wàcc na ba ci 2% démb Le Soleil it xamal ñu ne ab communiqué bu jóge ministère des finances ma ngay ragg deru Cheikh Diba Vox Populi faram-fàcce booba lépp communiqué ne manipulation chiffre yooyu Ousmane Sonko gouvernement bi doon ñaawlu barki démb amul lu ca Cheikh Diba def ñu raggu deram ba mu set ko ne moom professionnalisme la mës a doxal ca ministère des finances l'indépendance wax ci finance publique yéeg li ca gouvernement bi xamle ne loola jur na njàqare ci investisseurs yi Walf Quotidien ne moom kay bu yeboo ku ne fi mu ne tiital signature Sénégal ndax kenn wóolootu ko Morgan sama économiste ne faux chiffre yooyu mën naa indi jeexi jaaxa ci marché bi Les Échos ne marché financier bi kay tàmbali naa yëngu ndax obligation en dollars yu Sénégal wàcc na yéeni cabinet lu ji njaak Ousmane Sonkoy njaak réew mi quotidien it booba lépp xibaar la ñu yeggee ñeel koomu réew mi lii quotidien moom xamal ñu ne waa APR ña ngay waajal seen tontu gannaaw tuuma yu rëy yi Ousmane Sonko tekki seen kaw Ousmane Sonko moom l'observateur nañu ma ngay jéem rattrapage gannaaw carnage bi fi nguurug Macky Sall def yéeni kaay booba junj pexe yi mu sàq ngir bor bi ni ci partenaires yi nar a jàppe waaye it subvention yi ñu mën a teggi yéeni cabinet yooye pexe ak yeneen la Ousmane Sonko bëgg a doxal ngir jubbanti réew mi comme bi rawatina 24 heures naan ñu waxtu woowu Bassirou Diomaye Faye moom ma ngay piste intelligence artificielle journal bi ne visite de travail bu am maanaa la amal ca Silicon Valley ca Californie doon ca xool naka la ñu mën a lëkkaloo ak ñooña ba dugal intelligence artificielle ci agenda de transformation nationale 2050 jëm ci wàllu mbay wàllu njàngal-njàngale wàllu wér-gu-yaram ak yeneen ca enquête booba jamono Alioune Sané bu yaanaamaar di waxi dëggam naan gouvernement bee war a jiitu joxe exemple maanaam toogaay bu rafet ñépp mën caa roy moom coordonnateur bu yaanaamaar mu ne institution yi fi amul benn njariñ lu dul lekkukaayi xaalis institution budgétivore yi dañ leen war a supprimer mu dolli ci ne Abdoulaye Wade amoon na limite waaye Macky Sall moom amutoon benn limite Aliou Sané nag ne devoir de vigilance lañu am ngir sàmm démocratie réew mi booba lépp démocratie ca tribune atel naan naax saay na Sénégal kay fi mu ne ci dictature populiste la nekk la waral ñu waxee noonu ñoom way politique yi fare ci opposition bi mooy seen rassemblement ba ñu bëggoon a amal démb préfet aaye leen ko la ñu ca bëggoon mooy sàkku élection yu leer source aane tere googa ñu leen tere nag neenu daanu dem kalaame ji ko ca kanamu yoon bés bi le jour ne ay recours ak beneen plan d'action la ñu nam ma taxawal waaye aaye gi ñu leen def démb ñeel seen manifestation gi ñu bëggoon amal ca place de la nation journal bi mi ngi ko tuddee premier affront maanaam toroxal gu njëkk gu nguur gi def ci opposition bi bootu ci atel booba jamono Déthié Fall njiital PRP ca l'info yeneen yéenekaay ma nga naan géej naa dégg Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko boobaak léegi am na juróom benn weer ca l'observateur it moom Déthié Fall muy dëggal ne juróom benn weer yi passé amul benn fan bu mu ci déggante ak Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye Aly Ngouille Ndiaye moom rocceeku na ci élection législative dootu ci bokk moom ak partem Sud Quotidien nu ko yeggee Le Quotidien moom xamal ñu ne Amadou Ba lépp lu desoon benn bokk yaakaar ma ngi koy roñ jëm ci wàccaayu élection législative yi élection législative yooyu ñu jëm ak tuuma yi Ousmane Sonko yëkkati teg ci nguur gi fi ne woon dafa teey lool xelu Walf Quotidien yéene kaay booba def ca taxaw seetlu laas ne waxtu woowa Pastef fa ngay doppe ay militant wam it jëm ci élection yooyu ndax def nañu démb projection film projet bi yéene kaay bi ne booba lépp film dellu si nañ ci jaar-jaaru Pastef ba ñu ko taxawalee léegi ak jafe-jafe yi ñu jànkonteel tribune di ñu yëgal ne chroniqueur Sen TV bi di Kader Dia moom itam ay jafe-jafe mi ngi koy bëgg a fekk ci liggéeyam yéene kaay bi ne ndax convoqué nañu ko altine gannaaw kaddu yu mu yëkkati woon ci émission Babacar Mbaye Ngaraaf bu nay leer ca booba lépp journal wéy di yëkkati kaddu ci mbiram Azer ak ONAS ne reddition des comptes warta tax ñu fàtte protection des comptes alalu réew mi kon mu ne danoo war a wéy di ko sàmm fu dërëm di dugg ñu xam ko avocat Jérôme Bandiaki moom ne dafa xamul lan moo war a tax ñu mën a téye clientam bi ndax nee na lenn ci lañu koy toppee sax loi d'amnistie bi fomp na ko maître Djibi Diallo ca source a di xam le ne Jérôme Bandiaki jàppuñu ko ngir plainte jàppuñu ko it ngir infraction dañu koo jàpp rek ndax kilifa gee ko santaane muy xam le ne nag Jérôme Bandiaki moom a ca liggéeyam la nekkoon ndax bokkoon na ci ñu yoroon kaaraange premier ministre ba
woon ak président de la république ba woon Macky Sall maître Djibi Diallo it xamle na ni ngànnaay loola ñu ne Jérôme Bandiaky da ko yor mi ngi ko jëndee ci benn jegeñaale ministre de l'intérieur bi tey loi d'amnistie bi nag mu ne ni mu mayee ñu baree bari génn ci kaso bi bokk na ci président ak premier ministre am noonu la mayee Jérôme Bandiaky mu set ci yenn mbir yoo xam ne dañ ko koy toppe tey waxtu woowa ca Vox Populi Abdoul Mbaye ngay gën a dugal Macky Sall ak ñamu àndal te Ousmane Sonko tuumaal leen ni dañ doon manipuler chiffres yi ba ay topp mën leen caa fekk yéene kaa bi ne gannaaw Ousmane Sonko njiital acte dëggal na fausse statistique yooyu ne dañu doon manipuler chiffres yi di wax lu dul dëgg ngir gonfler PIB bi wàññi it ratio déficit budgétaire bi ak wàllu bor bi Abdoul Mbaye ne avertiroon na le 13 novembre 2023 ba artu woon ca député ya baykat ya nekk ca Matam ñoom ña ngay woote wallu ca l'informateur ndax fleuve Sénégal ba wal ba dugg ci seeni tool jural leen njàqare ak mbay mu mën a yàqu ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.